dal leen ak jàmm si Annaba TV chaîne bi leen di jox tutoriel 100% mbokk yi si suñu juróomeel leçon bi incha allah dañuy xamlante lan mooy mu bokk juróomeel leçon bi ñu jàpp ne moom mooy leçon bu mujj wala avant bu mujj ci théorie si leçon yoo xamante ne dañuy wax rek duñu pratiquer ci cours HTML yi incha allah. leçon bi nag ñu fas yéene si wax travail en local ak travail en production moom mooy travail ak fichier yi nga xam ne moo nekk sa ordinateur ak travail ak fichier yi nga xam ne dafa nekk déjà en ligne lan mooy intérêt travail fichier yi nga xam ne moom moo nekk sa ordinateur nga si liggéey ak lan mooy intérêt travail fichier yi nga xam ne mu ngi en ligne. Donc pour développeur boo xamante ne développeur bu original wala développeur bu baax moom day choisir travailler en local. Donc pour que lépp loo xam mu ngi koy def si ordinateur am lay sax donc fichier yi si ordinateur bi lay nekk résultat yi yëpp moom moo koy gis. Donc loolu bu ñu waxee travail en local loolu moo tax ñu wax ko. Donc travail en local comme boo leen ma déggee fi mu ne nii moom mooy par exemple fichier yi nga xam ne moom laay liggéey wala site bi nga xam ne moom laay liggéey instant bi nekkagul en ligne instant bi sama ordinateur rek la nekk sama ordinateur rek lañ ci mën a am accès données yëpp mu ngi sama ordinateur mënaguñ ko génne defaguñ ko dara defaguñ ko en ligne. Donc loolu mooy travail en local. boo déggee travail en production nag moom mooy par exemple fichier yi dafa nekk déjà en ligne fichier yi par exemple site Facebook par exemple supposons ñu ne man maa doon defar site Facebook par exemple. Donc Facebook instant bi mu ngi en ligne ma jég saa yi bëgg def benn mise à jour bëgg def benn yokk si benn affaire wala wàññi si benn affaire. Donc foofu noonu ma fekk fa code yi di ko liggéey en ligne su may modifier da ngay gis ne li may modifier day indil bëgg site bi wala yu demee noonu. Donc travail en production moom mooy travail si biir instant bi nga xam ne fichier yi ñu ngi nekk en ligne déjà. Donc travail en production ak travail local ñu wax ne ban moo ëpp intérêt. Donc man yaakaar naa ak développeurs yu bëri ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey site web yu bëri jàpp naa ne travail en local la ñuy gën a préféré ndaxte travail en local si ngay gën a mun a amee sa muñ ak sa patience di xaar di bàyyi xel sa code yi di gis say résultats di gis say fautes bu ko defee ce site bi nga xam ne mu ngi nekk déjà en ligne boo def mise à jour wala yu demee noonu du def bëgg. Travail en production tamit dañ koy liggéeyee waaye duñ ko faral di liggéeyee lu bëri. Donc jàpp naa ne kii travail en local moom mooy ki nga xam ne moom moo gën a muus mooy développeur bi nga xam ne moom moo gën a muus. Donc buñ yëpp ay théorie la bu ñu duggee ci biir cours HTML yi dinañ gën a comprendre lan mooy travail en local ak lan mooy travail en production ci cours HTML yi. Pour l'instant xamagum leen rek travail en local moom mooy travail ci fichier yi nga xam ne ñu ngi ci sa ordinateur déjà. Travail en production mooy travail ci fichier yi nga xam ne moom moo nekk en ligne déjà. mbokk yi bu fekkente ne vidéo bi neex na la abonné ci chaîne bi partage vidéo bi asalaamaaleykum wa rahmatulah.